يا سيدي يا بغيتي يا جنتي. tournée yi nag li ma leen waxoon amul samedi amul dimanche chaque jour ak fañ koy jàngee. waaw man ngeen di abonné tey partagé ndax lii neex lépp fii lay xewe incha allah li may wax nag kum doyut jëlal sama numéro. asalaamaaleykum yéen ñi topp tournée Serigne Cheikhouna Mbaj démb la woon le 2 janvier 2026 ñu ngi ko fanaanee jàngi fii ci Màkka Sakumba côté Nioro tey jii nag la 3 janvier 2026 maam Thierno ñu ngi koy jàngee fan. tey le 3 janvier 2026. ñu ngi koy jàngee Bawal. dëkk bu naan ñangeen incha allah. incha allah fa lañ koy jàngee maam Thierno ku ne xam na ni démb annonce Soxna Jaara bi génn. waaw kon nag ñu xaar ko le 7 janvier. 2026 incha allah kon maam Thierno. donc on vous donne rendez-vous. le 7 janvier 2026 incha allah. merci xaar leen ñu kon ngoon Touba ñangeen incha allah ca Bawal côté Ndula yooyu rek. incha allah merci Ibrahima. jaajëf suñu maam Thierno. عادي وتربتي سفيدي غدا اليوم يلاقي العداة الباب هلا يا صلاة الله ثم سلامه بآل وصحب والإفك والخصمان إلهي كل وتر الأعداء وتر الأعداء والنار والصبا إلهي روحي كل وتر الأعداء الأعداء والنار والصبا إلهي مؤيد كل وجه الأعداء ديوة الأعداء والنار والصبا وظلمي لآلي سالما خالما به وجبلني به سوى النار والصبا وغني أهلي سالما بدي كرمان بعيد شفت قلب شير يلا في صح بدي كرمان يلا في صح بدي كرمان شفت قلب شير بدي كرمان يلا في صح بدي كرمان بعيد شفت كرمان يلا في صح بدي كرمان بعيد شفت قلب شير يلا في صح بدي كرمان نمر يا وجد يلا نادى الخرم على الميزان بديك يا وجد الخرم وشبك سرين سالي دوغل تخوي تكون مقل سرين سالي وجرنكو أنا سالي هذه دوغل تخوي تكون مقل سرين سالي وجرنكو عايشة يلا شيخ سعد سن تقوت وخرنبي سووا جنب ما فنا وخرنبي حرب فيها كنزا
cofeel gi ni muur saa xol ba tax xel mi fëx na wéy Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bachir Cheikh Mouhamadoul Mountakha ku doon wax na def tekk damay Seyxuna mujj soo bakk mbir mi tax ba suñ diine dootu joy Serigne Mountakha laay way Serigne Mountakha laay way ki tax xol yi dekkewaat ci gëm Bamba doyloo mbir ya tey sant ak di way ne moo fóot suñuy xol Cheikh Mountakha Bachir yow yaa fóot suñuy xol su xotat ci ak cofeel ku fees del booleeg yeneen bee ca Makka tey Cheikh Mountakha Bachir te moo toj fi mboolem laa yaway reer yaa daa detam te moo dekkalaat gàncax ga kaway xam daa fi bay Cheikh Mountakha Bachir te moo toj fi mboolem daa yaway reer yaa daa detam te moo dekkalaat gàncax kaway xam daa fi bay Cheikh Mountakha Bachir Cheikh Mountakha Bachir xam ne mooy yitteem te sunna di aw fasam jàmbara imam Malik Ganbal imam Saafi ak Abu Hanifa ñoom ñëpp ña leen toppoon seen tool ya moo ko bay la Luqmaan yoroon mboolem ci ay kam moo ko jël jotaayam ku teew tey teew mbandam ya dootu dey si Mountakha Bachir Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bachir na ñëpp def ni ñu màggal borom Touba la Luqmaan yoroon mboolem ci ay ikam moo ko jël jotaayam ku teew tey teew ne mbandam ya dootu dey balaa xamba moo jëmmal ayri la taalifoon maqaamaat Abu Seyri magaa sulli mboot yettay talaatamba moo jëmmal ayri ma taalifoon maqaamaat Abu Seyri magaa sulli mboot yettay Cheikh Mountakha yàlla fi yàgg waaye boo ko dee yow soxol dootu nagu xalil ci géeju gaaro lay xuus di ballal xikam yu rëy wayam boo ko deer Cheikh Mountakha Bachir wayam boo ko deer yow soxol dootu naw xalil ci géeju xaalut lay xuus di ballal xikam yu rëy kasob worma ak teggiin ni leen la ñëpp seeru daam Tuuba man ñëpp ñal gu guddi Cheikh Abdoulaye Diop taxaw Serigne Mamouram Jaxate ñëw ñu àndandoo Cheikh Ibrahima gas kër gu mel ni lex bi Cheikh Mbacke Bousso moo jug taxaw jullee ko sappee salaw te feeñalul fi fi ndaw rutum basan ku sunnee bam sarmale la dal di buur wàcc ca pax ma mel ni weer Cheikh Mat Lamine Gueye dem ca biir Cheikh Modou Sow mel sang ya bam sarmale la dal di buur wàcc ca pax ma mel ni weer Cheikh Mat Lamine Gueye dem ca biir Cheikh Modou Sow mel sang ya ñaari moom a doon ya jël jëmmam ja jox leen ko ñu jël jibbal ko yàlla muy dogal keroog la tàggoo
keroog la tàggoo coono keroog la tàggoo coono Cheikh Modou Ndoumbe Aïssane mu mujj génn pax ma naa jiw la wóor na Cheikh Modou Ndoumbe Aïssane mu mujj génn pax ma naan mu mujj laal yaramu daam juuri la wóor na Cheikh Modou Ndoumbe Aïssane mu mujj génn pax ma naan mu mujj laal yaramu daam juuri la wóor na sëriñ bi am na ak bëggëm def na ci xol yi gépp ngëm dem na ba dem si ci dëkkam gisul ca àlli kongoya inaa lillaay yoon inaa ilayhi raaji'uun su keroog ña fekke woon riisoo na ñoom malaaka ya maam Cerno teew na boobu bis musul am te seeni bis demam ga raw na bépp mbas yëngal na ruy bàyyi laa ngi fan lu ngi doon ñëw na te indiwul sagoom bisu keroog mbir yëpp lu ndax la xew xëjul ca bopp Cheikh Abdoulaye Cheikh Abdoulaye ba woo fa ndaam murid bu saadix la fa daam Cheikh yëpp jaan Cheikh Modou Laye Cheikh Astou Diouf ca sant ya Serigne Mamar Mbaye Cissé Dias Cheikh Modou Mbaye jaloon na Dias Serigne ma joobu toppi baas yéemal murid yi dénku ya Cheikh Bara Sylla Arafal fekk murid Cerno Faal Muhammadun Saadix ba faal ci Yàlla gaay Bamba ya Serigne Saadix Serigne Abbas soobe yooye ñëw di raas teemani way mani baas ma du jooy donga ilallahi furdati rabbi la salatu demi sakwa ilallahi furdati rabbi la فمالي غير الله جابر كسرتي ربي لا إله إلا الله سلام من لغا إلى الله قربتي ربي لا إله إلا الله خير الله جابر كسرتي بلا إله إلا الله يا قرع يا باب الغير يا ربي لك يفيد بلا إله إلا الله لذاك زرعنا وبابك وجهتي بلا فأنت كريم فالكريم من التجا بلا إلى بابي من على كل نخمتي بلا يا سيدي يا بغيتي يا جنتي tournée yi nag li ma leen waxoon amul samedi amul dimanche chaque jour ak fañ koy jàngee man ngeen di abonné tey partagé ndax lii neex lépp fii lay xewe incha allah li may wax nag kum doyut jëlal sama numéro